vidéo bi TapTap Send di seen transfert d'argent bi nga xamante ni yónnee ak jot xaalis moo ci gën a gaaw mu lëkkaloo ci Orange Money ak Wizall moom mile moo leen koy may. mbokk yi ñuy teewlu ci chaîne bi nga xamante ne moom mooy Diaspora 221 ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen wax ngeen dal ak jàmm ceeb xibaar boo xamante ne nag daal nañuy dàpp jamono ji ñuy waxee ak yéen fa nga xamante ne moom mooy ca quartier bii di Cambérène ab jiye moo fa daal di am ndaxte nag benn camion boo xamante nag dafa yeboon mbalit ba fees maanaam rek ab camion boo xamante nag société bii di UCG ñu ko daal dee moom chauffeur ba nag doon daw ay xel moom bi la nag daal di saaraan jóge ca pont ba dal ci suuf mu nekk nag ab jiye boo xamante ni niñ leen ko waxee mu ngi amee fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Cambérène askan ba nga xamante ne nag ñoo teewee bi la accident jamono ji nag kenn ci ñoom daal di ci àddu waaye nag li ñu mën a nemmeeku ci li nga xamante ne moom mooy bi la accident naam camion ba daal nay yàqu ba tasaaro waaye nag ki nga xamante ne moom mooy chauffeur ba dara dalu ko ay blessé yemamaay la daal di am mu nekk nag ab accident boo xamante ne daal nay am tey ci suba fi nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Cambérène